Porokhane Couture kër jeeg yi ak gentleman yi ku bëgg lu baax demal fi nga xam ne mooy Porokhane Couture ay yére ay dàll ay accessoires yu am classe waaye yemul foofu rek madame Ndiaye nee na xale bu jigéen bu bëgg xeeñ lu neex bëgg def fraîche def jongoma demal ci cosmétique bi mu jaay la ay parfum de haute gamme sa gamme yi nag benn la fi. Porokhane Couture c'est madame Diagne moo ngi nekk Pikine Icotaf ci tali karo bi woote leen gaaw ci numéro yi 77 712 08 08 77 404 51 38 wala ci 77 570 87 86 Porokhane Couture daal moo mëne. asalaamaaleykum chers fidèles téléspectateurs Oxy TV ñu ngi leen di nuyu di am mbégte ak contentement bu baax a baax nag tey nag ñu indiwaat beneen artiste gannaaw bi ñu jógee si ñi nga xam ne nii moo nekkoon président wu taximan bi ak président wu cag-cagër yi tey nag ñu indi benn artiste bu complexe wante balaa boobu dama koy bàyyi mu nuyoo mu ngi tudd Malick Faye ñu gën koo xam si Mille Cartes Malick ñu ngi leen nuyoo. Ndeye Fatou maa ngi lay fay di la bëgg di la ziar. di nuyu téléspectateurs yi seetaan Oxy TV tout d'abord damay nuyu sama waa kër di nuyu sama yaay jot seen nga xam ne moom daf may ñaanal lu bare aw ma fayam yaay boy loolu dund doy di nuyu ñëpp képp ñu seetaan rek maa ngi lay nuyu di la jox loxo Mille Cartes mi ngi lay bëggee Ndeye Fatou dama lay delloo kàddu. gannaaw sa bu ñu dégloo Mille Cartes ba mu nuyoo ba pare wante Mille Cartes est-ce que tamit doo tekki verre yi ñu daal di lay xool tuuti rek gaa ñu mën a gis kanam ci. fekk ne dama xaw a ñuul ñaaw ñaax fay moo tax baa ma summi ko bu fekkee ni mooy loolu moo leen di gën a. non mais kanam gi tamit ñaawul tamit. kanam gi ñaawul. ku si mel ni Mariama maa ngi koy nuyu au passage moom kat daf may naan sa kanam bu ndaw bi moo tax may takk verre yi. baadu comme noonu la demee mooy baa ma summi ko rek. waaw du garaawul kon summi ko rek kanam gi ndawul nag kooku dalay tooñ. waaw gis ngeen ko kii mooy Mille Cartes tey nag mu nekk suñu invité du jour bi nga xam ne nii ñoo ngi si émission wu ci laa bokk si laa bokk nee naa leen émission la boo xam ne nii ñëpp si la ñu bokk lu waaye di yëngatu rek mu ngi si biir bàyyiwuñu kenn wante tey nag Mille Cartes nekk benn artiste bu complexe wante Mille Cartes bi fan la jógee Mille Cartes bi. waaw Mille Cartes bi su ma neexee ne boo gisee Mille Cartes bi dafa ëmb lu bari. comme la nax lan. parce que Mille Cartes ku ko xam muy jeunesse am baa nga xam ko fii si Pikine moom dafa nekk benn jeune boo xam ne dafa sob mën naa ne Mille Cartes l'homme 12 métiers la. 12 métiers waaw l'homme 12 métiers la. loolu complexe na. waaw loolu moom mooy Mille Cartes parce que dafa dajale lépp. métiers yi comme yan ak yan. waaw Mille Cartes am na ñu ko xam si defar daal. confection. Mille Cartes am na ñu ko xam si tatouage henné am na ñu ko xam tamit aussi si portraitiste am na ñu ko xam aussi tamit si comédie acteur comme série quoi. ok léegi loolu nag moo résumé loolu yëpp ñu naan Mille Cartes loolu la war a Mille Cartes. ah loolu moo waral Mille Cartes bi wante Mille Cartes bi tey jii la moo la dugal si aar. waaw question de passion comme ni si gars yi di duggee. parce que aussi tamit yaakaar naa lépp loo xam ne tamit dafa nekk ci yow don passion da ciy bokk ndax boo amulee passion bi mënoo def li ngay def mooy tax tamit mu jaral la ngay dem di ko dem jàngi quoi ngay dugg ci troupe yi xam nga di répéter affaire yooyu noonu. wante kañ nga dugg ci art bi ban année kañ nga dugg ci art bi ndax dangaa jàng ba pare ba dem jàngi ji ko wala danga arrêté sa jàng dugg ci. art bi su ma neexee ne bi ma si duggee yàggul sax. parce que waaw ñu may dalee gis ci ay esthètes yi boo gisee may dugal ñu si bëri ñoom xam nañ ma si côté série bi yàggul mën naa ne def na ay 5 ans la def nii rek. waaw ci laa dugg ci art bi. wante cordonnier bi nga wax sànq tey kañ nga dugg ci wàllum cordonnerie bi. cordonnerie bi moom ba ma bàyyi jàng. kañ nga bàyyi jàng. man ay 2 millions laa bàyyi jàng ba ma bàyyi jàng tamit man xaaral pourquoi pas tamit ma dem defi métier. wante 2000 loolu yàgg na de boobu
moom ñaataat nga war a am. non yàgg na man nag paa laa de. dama ko kii ne waa cos laa de. ah bon. cos laa gis nga ni man ndaw cos nga. cos laa cos. ah. waaw ñoo ko dégg mag naa fi paa yu bëri. mag nga fi paa yu bëri. paa yu bëri si koñ maa leen mag. ah bon waaw loolu de ñoo ko déggandoo gis ngeen de émission bi mooy ci laa bokk nag tey indiwaat nañu beneen i feem tamit tey ji ñu dégg ki nga xam ne mooy Milkar nee na nag cos la moom. Milkar te yow gisoo ne jamono ji Sénégal ñu ngi gën a dugg si li nga xam ne nii mooy cordonnerie bi instant bi gisoo ne ñoom si li ñuy gën a yëngu sax que ne dàll yi ñuy importer. ah aussi parce que comme li ma la expliqué tout à l'heure rek parce que nit ñi ngi yeewu quoi ñi ngi yeewu xam nañ qualité. parce que yaakaar naa ni moom li gars yi di wax rek ñun syndicat lañ dëkk xam nañ buru bara ak xam nga ak fuusa quoi te yaakaar naa ni tey jii ni yow nga sol dàll boo xam ni maanaam li nga koy sol day bari moo ëpp garanti fuuf ngay sol loo xam ni yow dina rafet mais 2 semaines nga koy sol mu dagg te bu daggee pourtant si cordonnier bi ngay dem directement rek. wante yéen cordonnier parfois nit daal di jënd foofu dàll ci yéen daal di koy doxee ñaari fan ñetti fan rek talon ba teggeeku ca mbedd ba. waaw parce que loolu day am si cordonnier est-ce que gisoo ne loolu impacté wul tuuti tamit seen liggéey. non xam nga la moo tax xam nga dañoo ne uude nu mu la gisee rek la lay ëwalee. ah wante nga daal di dem si koo xam ne nii mosoo koo gis. waaw mooy mosoo gis tamit nga dem jënd ci moom mu wax la ni lii lu dëgër la. waaw mooy li ma la expliqué rek mais loolu moom ku ko ciy def si yeboo nga bàyyi ko parce que jëmalewul sa liggéey kanam man boog man Milkar jamono yi ma si nekk man du ma def loolu dama lay naan carrément prix bi lii la su fekkee ni bëgg nga carrément ma defar la ay dàll yu am qualité prix bi lii lay doon comprendre bu fekkee nag yow maanaam yow amoo loolu noonu même bu ma la mënee may ma defaral loo xam ne loo qualité lay doon quoi mais pas ma jël xam nga li nga yor ma dem defaral la si daal non non. wante yow loolu léegi yow li nga xam ne mooy cordonneur bi lan moo la ci génnee yaa ngi ne jamono ji ma cay nekk lan moo la ci génnee. waaw parce que tamit yaakaar naa képp kuy liggéey rek bëgg nga avancement mais dama gis leneen lu ko gën fuuf. ah lu ko gën waaw lu ko gën. parce que tamit man nee naa la art bi may def ni portraitiste bi moo ko ëpp fuuf tey doole. loolu tax ma bàyyi li ma doon def noonu xam nga ñëw te mais teewul ba tey su ma amee yeneen parfois ma dóor li may dóor. wante portraitiste bi nga wax léegi gis nañ ci ngay defar ay portrait ay tableau yoo xam ne ni day ànd ak ay accessoires. loolu yow loolu sa femme la wala si portrait bi la nekk. wala dafa war a cee am c'est forcé. non c'est pas forcé loolu sama création la. xam nga nit waaw maa koy créer parce que tamit nit ku si nekk sa domaine quoi war nga si mën a def ay création yoo xam ni xam nga. keneen ku ko gis na xam ne lii sa yëf la quoi xam nga léegi yow tey jii nii maam boo gisee vidéo boobu noonu yaa ngi ci gis maa ngi jënd ay écouteurs yoo xam ne comme écouteur comme nice ma jël ko dagg ko montel ko dessin bi ba si ay montre yii sax dama koy jënd carrément damay dem si horloger gis nañ ko tamit si kii bi gis nañ ko si vidéo bi tamit waaw nga daal di jël montre takkal ko ki nga xam ne moom nga koy doon defaral waaw léegi yow montre bi noo ko ciy placé noonu montre bi nu ma ko ci placé waaw day mel ni comme dama lay taxal montre parce que montre bi ma jël am benn colle boo xam ni parce que day jàpp papier ak fer ki waa. waaw papier xanaa du papier blanche yi ngeen di peintre de. man nag lu ci ëpp papier kii bi laay utiliser papier blanc bi. waaye mais ban façon papier blanche laa doon. waaw comme A3 bi nii rek papier kii bi mooy papier traqué quoi. ah dafa am ay papier wam normal. si dafa am ay dimension ay format ba si qualité papier yëpp day am. Bristol beeg yooyu noonu. day am. waaw ñiy dessin xam nañ li may wax bu baax. waaw léegi loolu soo leen jëlee papier bi boo war a toog dessiné xam nga parfois mën nga dessiné juum loolu soo leen gomee dina deñ wala du deñ. si day dañ parce que tamit mënoo jékki-jékki rek di foncer sa kii parce que loo gis rek dafa am liggéey mais da ngay jël ndànk-ndànk li naan gars yi naan petit à petit l'oiseau fait son nid mais commencer esquisser loolu la ñuy wax esquisse quoi commencer doxal crayon bi xam nga. ndànk-ndànk après boo paree mais dina am crayon yoo leen koy defee yan façon crayon la. si mais nag boo bëggee tamit sa dessin yu si ëpp tey jii ni joxe lu garaaw mooy am dafa am façon crayon yoo xam ni ay qualité la quoi mais par rapport ak yi nga yiy jaay si kii papeterie bokkul quoi yooyu crayon yooyu dafa mën naa dafa cher sax fii nii Bristol yooyu dafa cher. xam na ñun ñi xamul moom comme sama façon gi dañuy ñëw rek daal di dem jënd ji sa benn crayon rek daal di ñëw ne carrément da ngay dessiner. non bokkul de. crayon yi boo gis ba am na différence quoi franchement. yan façon crayon loolu yaa ngi ne Bristol bi xam na ñun ñi xamul. waaw c'est Bristol feuille la quoi mais dafa am beneen façon kii boo xam ni crayon bi maanaam gars yi fii sax mën naa ne damay fàtte sax tur mais gars yi fii ñu koy jaay sax bariwul. ok d'accord wante gis nañu loolu gis nañu tamit nga yënguwaat si leneen ku li nga xam ne comme genre top modèle. ñu gis la waa ñu gis la tamit nga ciy yënguwaat. si au passage maa ngi nuyu sama copain boobu ñu naan ko Midas Style
depuis parce que man mën naa ne su ma duggee si mannequinat bi top modèle moom moo tax quoi ndax xam nga fii lan parce que lépp si réew mi lañ ko war a kiiwee quoi parce que moom consommation locale lay def te loolu maam réew mi dañ see war a dox bu bëree bëree parce que doomu réew mi di ñëw di def ay blouson yoo xam ne yow maam sax mën naa ne Turquie sax doo ko kii daal. maanaam daal gisatoo leen li nga xam ne moo war a jóge bitim réew. voilà fii si suñu biir réew mi. waaw loolu yëpp lépp a ngi fi daal lépp a ngi fi gars yi am nañ ay talent. fii waaw suñu gars yi moom am nañ talent. franchement gars yi am nañu talent yoo xam ne war nañ ko mën a gën a exploiter quoi man loolu laa gëm man gëwuma luy jóge feneen damay sol nag yeneen li mais man li fi nekk laa gën a kii. ah kon kooku moom ngay solo ay ok d'accord wante ñu gis tamit ne bi ñu jógee ci loolu tamit gis nañ ne yaa ngi def ay eneen di ko defaral waa xale jigéen léegi nii rek gis nañu démonstration bi mu def fii léegi ak suñu benn élément mu defar eneen bu jéggi dayo sa bu rafet ndax yaakaaruñu woon ne ni Milk Art dina def loolu yëpp parce que suñu nee art rek yaakaar naa ne lépp mu ngi ci biir mu nekk artiste bu complexe eneen bi tey jii fan nga koo jàngee wala da nga ñëw rek toog nii mu ñëw sa xel nga commencé dessiner wala lan la ene bi fan la jóge ci yow. waaw ene bi yaakaar naa képp kuy dessin rek war nga mën a dessiner lu ne quoi mais boo gisee ene bi man sama yaay day fuddan quoi sama yaay day fuddan mais comme que gis naa ne fuddan bi tamit parfois ene bi da koy gën a gaaw ene bi da koy gën a gaaw ndax fuddan day jël temps te mën naa ne sax li la si fay du demee noonu mais loolu waral ma dem parfois ma jël sama kii ne xaaral pourquoi pas tamit ma def ay dessin ene affaire yi mais mu commencé def affaire yi di jàll quoi gars yi di ma woo xam nga may dem di leen ko dóoral quoi. kon yow si sa yaay nga inspiré woo ci ene bi. si jotu seen. ah si sa yaay moom nga inspiré woo ba mu def ba nga commencé def ay ene. waaw ma commencé def ay ene. waaw dégg nañ ko léegi nañ leen dem seetaan yi élément wu ene boobu nga xam ne tey Milk Art moom la doon def fii léegi si plateau bi ñu dem xooli ji ko. gannaaw si xool seetaan nañu ene bi mu xam mu nekk loo xam ne nii loo rafet la moom macha allah waaw dañuy jàll si leneen mu nekk nag benn humoriste ñu gis la tamit si wàllum humour bi tamit. si. tey humour bi loolu la ci dugal Milk Art complexe nga ba jaaxal ma de. moom man sax dafa may yëpp man damaa yëpp sama bopp. Milk Art yow yaa ngi si coordonnateur bi Milk Art nañu waxante dëgg yaa ngi si coordonnateur bi ñu ne déetuwaay nga ba koo dem nga ca ene ba. daal di jël waa laf bouche moom tamit nag Milk Art la laf bouche wante humoriste bii nga dugg tamit Milk Art tamit nañ ci wax. Milk daa bëri yëre de ak bëri yëre. ah simil ñu yëre humoriste bi. nga wax ñu bis bu nekk li ngay sol bis yow xam nga tey jii nii yow lii suba doo ko sol. te àddina du ma ko laal de. foog nga am lu ñuy bis bu nekk ak li ngay sol nag. noonu la Milk Art mel. waa léegi solo ñu yëre humoriste bi nga wax ñu tuuti si humoriste bi. waaw si humoriste bi tamit mën naa ne li ma si dugal mën naa ne tey jii émission bi ma njëkk a def si sama àdduna wàllu dessin la woon mais bu ma si jógee dafa am ay gars yu ma defoon ak collaboration mooy gars yi nekk yëmbal quoi. ñoo ma gis ne ma yow pourquoi pas tamit xam nga dugg si milieu parce que gis nañ sa portrait sa kii quoi ni ñu koy waxatee. sa physique ànd naag loolu noonu quoi pourquoi pas ñu woo la nga def kii quoi comédie affaire yoon pas comédie sax mais acteur joué comme série. après man it loolu nekkoon na benn passion boo xam ne yàgg naa ko bëgg. affaire foofu la tàmbalee mais tamit si biir loo gën di dem tamit di ci gën a am ay di gën a évoluer quoi noonu la demee. foofu daal moo tax nga duggee si humoriste bi. si. d'accord dañuy tegane foofu baaraam daal di seetaane ji suñu publicité bi di borom Porokhane Couture madame Diagne ñu daal di ñëwaat léegi si seen plateau bi nga xam ne nii mooy invité ku nekk tey nag jël nañu artiste bu complexe ñu dem seetaani waa Régie te ñëwaat.
Porokhane Couture kër jeeg yi ak gentleman yi ku bëgg lu baax demal fi nga xam ne mooy Porokhane Couture ay yére ay dàll ay accessoires yu am classe waaye yemul foofu rek madame Ndiaye nee na xale bu jigéen bu bëgg xeeñ lu neex bëgg def fraîche def jongoma demal ci cosmétique bi mu jaay la ay parfum de haute gamme sa gamme yi nag benn la fi. Porokhane Couture c'est madame Diagne moo ngi nekk Pikine Icotaf ci tali karo bi woote leen gaaw ci numéro yi 77 712 08 08 77 404 51 38 wala ci 77 570 87 86 Porokhane Couture daal moo mëne. ñoo ko gisandoo kooku mooy borom Porokhane Couture de madame Diagne mu nekk moom itamit benn styliste modéliste mooy ñaw ay ñaw yu doy waar ba pare di la jaay sac di la jaay accessoire moom daal lépp gi si biir chaussure loo bëgg dalay ñawal ba mu jekk daal di lay solal dàll jox la sac bi nga war a téye moom lépp loo xam ne nii rek moom la jigéen war a jëfandikoo moo ngi ci di ci dox bu baax a baax lépp loo xam ne tamit moom la góor war a sol tamit moo ngi koy defar ba mu yànj trop wante dañuy delluwaat toujours si ki nga xam ne nii moo ngi mooy suñu artiste bu complexe bi suñu artiste bu doy waar la nag ndax ci laa bokk tamit tey moom dafa invité koo xam ne dafa doy waar ci laa bokk di émission bu ñëpp moo wax naa leen ko ñëpp a ngi ci biir ñëppay jàll comédien yeex humoriste yeex artiste politique yi ñëppay jàll si biir émission bi muy ci laa bokk wante toujours damay des neex yow tamit si humoriste bi gis nañ ne ngay joué tamit film yi tey film bi tey di bi nga ciy dugg wax nga ko ki la ci intégré wante bi nga ñëwee est-ce que réellement gis nga ci sa bopp ci biir kii bi franchement maa ngi siy gis sa bopp bu baax a baax gis nga ne daal jëlee na la fenn yóbbu la feneen non yóbbu na ma fu sore donte yàggagu ma si quoi waaw kon kañ nga ci dugg mën naa ni 3 ans am naa ko ci quoi xam nga ko daal si waaw am milieu naa bi waaw si milieu théâtre bi xam nga am naa si 3 ans waaw mais maa ngi siy gis sama bopp bu baax a baax man moom lépp lu may def man ñaa ko ma fay def lépp lu may def te gisuma sama bopp rek damay arrêté. ah kon maanaam peintre beex yi kon looloo la génnee kon si coordonnateur noonu la fa demee expliqué naa la nee naa la man moom lépp lu may def te gisuma si avantage non damay daw génn waaw dama lay njoos daw rek génn bëgg xaalis nga de non si xaalis bi mooy lépp xaalis la tax a toog fii ah boy man mii tey jii man tey jii daal damaa engagé benn artiste man tey engagé naa de dama ne woon engagé woon naa te tiktokeur beex taximan bi man te tey nag kii laa engagé nag dafa am lu mu wax waaw loolu la olof mag buy naan ndox bu tàng waaw suukar saa tax dañu waxante dëgg toogoo fi si nii si neen rek ah mais est-ce que lan moo la woon ne tooguma nii si neen tamit dafa loo nii ah nii laa toog ak si neen tamit nag respectateur yi bëgg am na loolu toogaale nañ waxante dëgg am na toogaale de waaw lii tamit man mënu ma ko lii daal man xam naa damay mujjee bés xool bi rek daal di ànd ak kii ndax lii tey émission bi tey man dama comprendre loolu kii wante toujours ak yam léegi nag tey jii fan la Milka Art tey di séntu boppam tey jii waaw Milka Art fi muy séntu boppam mën naa ne sori na lool sax lool wante am nga ay projet yoo xam ne war nga koo teg si am naa ay projet parce que Milka Art parce que am na loo xam ne sax mën naa ne ñu bëri xamaguñ ko mais Milka Art day bind Milka Art mi ngay gis nii day bind ay série comme ni gars yi di bindee am na koo xam ne boo xoolee am na benn série bu ñu préparé bëgguma sax tudd série bi mais man mi dama bokk si ñi nekk si série boobu noonu di ko bind te pourtant série bi ay ndaanaan ñoo si nekk wante lan nga ciy bind fu mu toll nii lan nga ciy bind nga ñamal ñu si tuuti loo ciy bind nii instant bi dama ciy bind bari na parce que dama am benn man boo xam sama projet bopp laa lay wax projet boo xam ni mën naa ne incha allah bientôt rek gars yi nañ ko gis waaw bu ko damay bañ sax gars yi xam nga mooy loolu jéem a pirate fii xam nga gars yi ñoo gaaw loolu laa ciy bañ quoi moo tax nañ bàyyi noonu rek après leneen yegg. waaw d'accord noonu daal laa xam ne dinañ ko bàyyi. su yàggatul comme ni nga ko waxee. wante tey jii Milka Art daal di nekk benn jeune artiste. waaw nga war a daal di dox ci lu bari. tey jii nan ngay gisee vie bi tey jii vie bi ndax tey jii milieu artiste dafa xaw a nekk milieu bu xaw a métti. dina ci am ay yenn conséquences yu ciy dund dina am yoo xam ne ndax loo gis rek am na atout ak avantage. si waaw tey jii yenn jafe-jafe yi ndax am nga ko si biir art bi. si du ñàkk nga siy jànkuwanteeg loo xam ni sax mën naa ne
boo teeloon a découragé rek daw nga génn bu yàgg mais àdduna moo tëddee noonu quoi àdduna moo tëddee noonu ndax dara xëyul xëy rek sotti loo mën di gis ci àdduna moo xam ñu wax la ko moo xam waxuñu la ko mais dara yombul daal dara yombul moo tax yow tey jii yow bu sa gëm-gëm rek xam nga ak sa mën-mën moo lay waral xam nga lu ci bëri baam nga koy def ci loo xam ne maam nit ñi dañ lay da ngay gis ñoo xam ne sax pourtant say copain lañ di la xaw a fakastal di gis benn avantage boo xam ne dañ la koy mën a wax mais duñ la ko wax dañ lay bàyyi si biir xam nga yooyu yëpp mi ngi si. kon métit yooyu daal yëpp yéen a ko ciy dund. non day am ci lépp am na ñoo xam ne xam nga foo mënti dem dina am gis ñoo xam ne duñ la yéene lu bari. waaw lan moo la ci gën a marqué si kii bi ban métit moo la ci gën a marqué si sa milieu artiste bi nga ci nekkee gum léegi. milieu artiste bi li ma si gën a métti mën naa ne man moom dama nekk koo xam ne ndeysaan ñi ma xam bopp man mosuma am lu ma métti sama àdduna laa wante dina am loo xam ne nii la kii na la laal na la touché na la au plus profond loo xam ne doo ko fàtte. non man de gisuma ko ci wax dëgg fa yàlla. gisoo ko milieu art bi nii. waaw peut-être li ngay dund comme li gars yi dund comme naa si loo xam ne nit ku la yéene ak ku la yéenewul ku ne xam na ko mais tamit bu ñu demee ba ci biir da ngay xam ne carrément booy bi il a mérité quoi. xam nga ne parfois nit def la loo xam ne nii metti na la. ngay toog ba saa yoo ko gisee wala saa yoo toogee même da ngay dem ba màgget sax. ngeen daje loolu ñëwaat sa kanam. loo xam ne nii lu lay metti la loolu nag nit kaan mënut a ñàkk. non mënul ñàkk moo tax man la si milieu art bi moo tax man la si milieu art bi gisaguma ko. gisaguma ko ci waaw mën nañoo dem ba si kanam nag lépp xew waaye mais instant bi nag. gisaguma loolu quoi si milieu art bi quoi. kon yàlla boo ko ci gis. waaw amiin amiin waaw yàlla boo ko ci gis léegi nag ñu daal di dem fi nga xam ne nii mooy li nga xam ne moo la gën a marqué loo xam ne nii tey jii di nga toog doo ko mës a fàtte nga ne nii lii kat mbégte bi moo tax tey jii ma toog si art bi tey. moo tax ma toog si art bi loo xam ne doo ko mës a fàtte quoi. waaw benn mbégte boobu mësut a fàtte loolu nag mën na am tamit. si man moom mbégte bi may am moom franchement. mooy le fait que tamit xam nga mooy say parents d'accord rek man pour man loolu rek mbégte la quoi. maam ci loo mënti dem rek say parents bu ñu si d'accord rek xam nga loolu pour man mbégte la boo xam ne da lay pousser maam di la encourager. man boog say parents wala dooleel. waaw dëgg fa yàlla man moom ñoo ma dooleel ndax comme que affaire bi ànd nañ si xam nga mais chaque jour ñoom parfois dañuy seetaan sama vidéo sax di reetaan quoi xam nga ba ci TikTok beeg mooy loolu noonu. parfois xam nga ñoom ñu ngi Thiès mais bu ñu seetaanee bu ñu reetaanee wala ñu envoyé ma ne ma carrément gis nañ la nangam loolu rek benn satisfaction la boo xam ne da lay encouragé ci lu bari. loolu rek mbégte la ak ñeneen ñoo xam say am di jàmm lañ say xarit. da ngay nekk si TikTok bi comme influenceur yi wala TikTok bi da nga ciy dugal sa li nga xam ne nii mooy sa art yëfu aar yi ngay defar ne. waaw yëfu aar yi waaw ba ci waaw yëfu aar yi xam nga vidéo yu reetaan lu ku ne xam ne TikTok moom boo fa duggee moom. bu loo meroon moom ci boobu nga xam ne gif. waaw ndax non façon bu ne nga gis bu ne. waaw dina mel mooy loolu li gars yi naan dina boo fa duggee moom lu ne ngay gis ci àdduna. waaw noonu la fa demee nag. d'accord ñoo ko déggandoo. ki nga xam ne mooy Milka Art nekk nag benn artiste bu complexe laal na si coordonnerie jóge fa daal di dem fi nga xam ne nii mooy humoriste laal na tamit affaire artiste nekk na daal lu nekk kii daal artiste bu complexe nañ ko téye noonu rek nga xam ne tey nag fii la ñuy jeextalee li nga xam ne mooy émission bi muy ci laa bokk dinaa leen jox nag numéro yi. tey nag ku ci bëgg rek bokk ci suñu émission bi da ngay woote ci 70 570 00 wala nga woote ci 77 234 09 26 ku ci woote rek di nga ñu jot Milka Art tey jii loolu ngay tàggatoo bi. waaw li may tàggatoo nee naa la yow dafa am lu ñu digaale woon sama diggante avant ñu tàmbali émission bi. waaw kii nag dafa am benn sàcc boo xam ne sàcc bu ñàkk jom xam nga am na sàcc yoo xam ne. dañoo ñàkk jom. sàcc bi dafa dugg kër maire bi. Ndaya sàcc bi mu duggee kër maire bi. fekk maire bi di sangu maire bi yër gis sàcc bi xam nga maire yi ndeysaan amuñ doole te moom këram dafa wéet mu jékki-jékki rek yooxu sàcc xam nga sàcc bi xool ko dawul maire bi ensonné waat sàcc mais sàcc bi dawul de loolu. xool maire boobu nekkoon ne ko puubkat bi daykat bi ne ko yaa ñàkk jom. est-ce que man du ma mujjee tëj émission bi rek awa fii laa koy yemale yéen sama chers téléspectateurs yi fii daal la ñuy yemale émission bi di leen jox dig daje incha allah ci beneen émission
kii nag mooy Milka Al au revoir à très bientôt. ba beneen yoon. Porokhane Couture kër jeeg yi ak gentleman yi ku bëgg lu baax demal fi nga xam ne mooy Porokhane Couture ay yére ay dàll ay accessoires yu am classe waaye yemul foofu rek madame Ndiaye nee na xale bu jigéen bu bëgg a xeeñ lu neex bëgg def fraîche def jongoma demal ci cosmétique bi mu jaay la ay parfum de haute gamme sa gamme yi nag benn la fi. Porokhane Couture c'est madame Diagne moo ngi nekk Pikine Icotaf ci tali karo bi woote leen gaaw ci numéro yi 77 712 08 08 77 404 51 38 wala ci 77 570 87 86 Porokhane Couture daal moo mëne.